media yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul dina Rewmi Media. asalaamaaleykum mbokki internet yi nuyu nañu leen ziar leen waaye jox leen seen wàccuwaay di leen nuyu foo ñu leen daan nuyoo ak nañu leen daan nuyoo mbokk yi du ñu guddal ci nuyoo bi dañoo invité tey sunu invité doon Alaaji Ali Seck borom sunguf ak ren tabarkàlla ñu fas yéene waxtaan yu fasantikoo jëm ci li nga xamante ne moo di combat gannaaw suba bi jëm ci Modou Lo Boy Niang waaye tamit buñ ca jugee te avant loolu danañu waxtaanee kan mooy Alaaji Ali Seck ci li nga xamante ne moom lay yëngu ci sunguf ak ren ci wàllum ñaanam faj aajo buñ ca jugee danañ waxtaan ci ki nga xamante ne moo di mbirum Ousmane Sonko laataa loolu dañuy bàyyi borom sunguf ak ren mu daal di nuyoo Alaaji Ali ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi. jërëjëf sëriñ bi noo ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi ak sunuy waajur ak mboolem kilifa diine yépp noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di siyaare bu baax waa Rewmi Media di leen ndokkeel ci lii ngeen def ndax rëy na lool ci ñun yàlla na yàlla defal jàmm mboolem si internet yi nga xam ne ñu ngi leen di dégg ci àdduna bi yàlla ngeen leen tiim ci barke xaside yi jërëjëf. kii di Modou Lo ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang seen li nga xamante ne moo di jàkkaarloo benn suba benn bis dong ci des muy suba insha allahu taala Alaaji Ali Seck combat boobu loo ci gis ci côté mystique. waaw man de bu dee liñ ma wan la xam nga man nag damaa baaxoo di xool ci combat waaye xam naa ci daal ne combat bu am mystique la waaw su ma amee nag ku may naan defal ndànk ak taxawal ak teel Boy Niang laa koy wax. xamal tax mooy Modou dafa am fu mu jóge am fu mu nekk jamono jii may waxee ak yow te Modou jëfandikoo wut lu ñuul lu set wi ci la yor muy turu yàlla te turu yàlla am na ci yoo xamante nii su yàlla dogalee nga werd ko waxuma la nga koy sangoo mbaa nga koy takk mbaa nga koy naan doo wuti mbukk ndam te doo ko am. mais alaaji lu weex ak lu ñuul damay dégg ne lu ñuul mooy gën a gaaw a jàpp ko ne lu weex loolu lay dégg. waaye nag gis nga yàlla mi la jox lu ñuul jox la lu weexam loolu nga xamante ni moo ne ci moom muy alxuraan di lu set wi ci moom mooy li nga xamante ni mooy priorité bi nga xamante ni mooy jàpp doomu aadama alxuraan ku naan gaaw da ngaa xamut alxuraan a gën a gaaw loo gis ci àddina wallaay la sim da ngaa ko wax daa xamut yoon am cay jaar waaye sëriñ su baree bare ci alxuraan ci la ñuy def ci la ñuy dindi ci la ñuy fal ñëpp soo gisee ma wax la loolu tooguma jël sama temps ne damay seet làmb ji waaye gëstu naa mbiri Modou ba xam ne foofu la taxawee gëstu naa ko de gëstu naa ko ba xam ne foofu la taxawee Boy Niang làmb ji ma gis ci moom làmb ju ko mën a jariñ la ba ilaa yawmi diini waaw waaye làmb ju ko mën a yàqal la ba ilaa yawmi diini ci wàllu gépp bu mu jàpp ne moo man Modou ci doole bu mu ko yaakaar it ne moo ko man ci gàllaat bu ko defee dana juum dégg nga Modou Lo man moom dama ko bëgg dégg nga baax waaye maa ngi lay wàccal ci sëñ Tuubaa mbër ñemewu ko ci lépp ku dul Balla Gaye Modou Lo ay mbiram ump na la day masqué wu ki masqué wu mënoo koo xàmmee Boy Niang na dal te tey te fu mu xam ci àddina na fa dugg te na wut ay mbokkam yi nga xam ne ñoo ko gën a jege mu teg leen à côté nekk ak mbokki jàmbur loolu nag junj doy na borom xel. ma ne Boy Niang na teg ay mbokkam yi mu dendal yi mu bokkal ku dul baayam teg leen na leen tegee côté te wut mbokki jàmbur mu ànd ak ñoom mbir la maa ko gis. maanaam mbokki boppam mu tege leen à côté. mu tege leen à côté ba làmb ji weesu. loolu xanaa bu ko mooy yuuxu dana jib fu ñu ko foogewul. xanaa du doy mën a leer léegi. dama ko waxoon ci làmbi Ama Baldé ji ne Ama ay mbokkam niñ ko jegee ci làmb ji enragé wu ko te ba muy sotti boo muy tudd du ci jëlee ndam waaye gis nga làmb ji ay mbokkam képp a ñëw te raw xaan day xool fa la gën a jege mu jaar fa yàqal la raw xaan lu garaaw lay doon tey jii am na ñu ko gën a jege ci wàllum deret yor loo xamante nii moom soxlawu ko woon ci biir làmb ja ndax dégg nga baax li ma lay wax noonu la demee ci Boy Niang ndax dégg nga ma man mbër mun a ngemm naa la làmb nag ñaar ñii laa ci ñaanal waa kër du balees
waaye Modou dama ko yàgg bëgg man ku dul Sa Thiès doo Balla Gaye takkoo ca loola du ma yëkkati sama gàllaaj jox la waaye nag sañ na maa ñaan Modou mi ma bëgg tam na ci sama xol yàlla na ko yàlla may ndam. amiin fu victoire bi gën a kii gën a jege. daa mel ni da nga maa déggul li ma la junj. kenn ku ci nekk ci ñoom dégg naa la. kenn ku ci nekk ñoom. jekk nañ guddi yu ñu toll ñoom ñaan ñëpp. waaw waaye nag Modou gën a jekk fii may wax ak yow. waaw làmb nag lu ñuy wëlbati la. xam nga loolu da ngay ñëw ci làmb ji yor ko nii spécial ne lii sa ndam la yaa ko moom nga jekki-jekki rek am sekk xasida wala am borom tawféex jaar fee ne wëlbati combat bi yooyu yëpp day am. takku naagu ci ñoom ñaar da ngay daanu. ko naagu te guddi yi may toll nii di wax ak yow ni booy ñaar daanaagu la def attention Modou du ku ñuy jug rek ñëw daan ko déedéet. sekk daan waxati na de. wallaahi la azim maa la ko wax Modou du ku ñuy jug rek ñëw daan ko néew ma nag du daanu néew ma nag du daan yaa ngi dégg baax parce que damaa ñëw ngir leeral ci diggante mbër ak morom ma yaa ngi dégg baax waaye booy ñaar na def ndànk na def très attention ni ma ko alerté booy ñaar noonu laa ko waxee Modou kenn ku ci nekk ci ñoom na nga góorgóorlu bàyyee xel sa bopp te xam ne xel ne à tout moment sa morom mën na laa daan waaye fii may waxe géew nii Modou am na ci lu mu toog am na ci lu mu toog waaw xam nga gars yi sooy wax léeg-léeg dañuy xool wax ja la ci gën a am importance comme ni ma waxee ni Modou am na ci lu mu toog nii tey jii bu ñu demoon ba leneen xewit loola la ñuy dagg daal koy dugal ci internet bi te xamuñu la ma ci jubloo wax ak fa ma ci jubloo wax moo tax nit kuy mën a toog di wax xoolal sa diggante ak yàlla ak la nga xamante ni mooy lu wér nga wax ko rikk rek bu ñuy dagg samay wax lu mën a xew nan ci sóoraale lii ne Alaaji Sekk Xasida waxoon na lu mel nii tey lii jublu woon ngir wax man seetuma ci làmb rawatina làmb ji seetuma ci waaye sañ naa gis sañ naa wax analyser comme ni ko sénégalais yëpp defee. da nga tudd koo xamante ne maanaam nu ma ko mën a waxee muy ak fay yàgg na ko dikkal muy ki nga xamante ne moo di Balla Gaye moom depuis baayam wàccub liggéey ba léegi mënuñoo duut baaraam ka ni ay ndamam comme na mu daan baree bi fi baayam nekkee ak léegi lan moo ko waral misigam dafa des wala lan la moom Balla Gaye. waa Balla du caagéen ne misigam dafa des wala nangam déedéet gis nga lu war a am kenn mënu ci dara ba ilaa yu mi diini mooy dàq bëri yëpp. mais lan moo tax léegi loolu mënut a feeñ jamono ji lan la. àddina moo demee noonu. Balla bi bàyyam nelawee léegi ñaata combat la fi am ndax xam nga ko yow combat yi mu fi am yëpp daanaka benn defete ko ci mu ci ñëw ci kawam muy bu Boy Niang bi moom nga mën a wax leneen loolu mënu ko waxaat kon daanaka bàyyam ne fi ak mu jugee fee ci maase yam ci moom bu fi bàyyam di nekk li waroon a am ci moom mooy am ci moom bi fi bàyyam jugee li war a am doo koy am. waaw mais gis nañu jamono boobu Balla Gaye mi ñu gisoon. ak Balla Gaye mii. am na différence. man Sekk Xasida mi démb sax ni ma meloon tey meluma ko démb suba ni ma meloon tey. mais yow Sekk Xasida ku la gisoon démb xam nga ne tey nga gën a am niveau. waaw mais Balla Gaye Balla fii may waxee génn ci niveau démb la woon. Balla Gaye fii may waxee génn ci la ëpp niveau. waaw xam nga nit du caagee ne génnee léppam teg ci kanamu sénégalais yi faaw nga am réservation ci sa bopp. Balla foofu la ne du gone gu ñuy wax naa ko defal li wala bàyyil nangam dépassé na loolu te tàkkusaan bu ne am na ko fi. Balla jamono yi may wax ak yow nii tey ji la gën a nekk ci niveau. mais Sekk booy saay-saay lañ de. waaye nag mag mu xam lépp booy lu mu saay-saay boo ñëwee doo ko jaaxal ak doo ko jommal. mais lu tax combat te moom kooku ku bari ngor la ku bari jom la ndax day tawat sax ngir bañ a yàq làmb ñëw bëri ko ngir nga daan boo ko daanee mu dem su la daanee dem waaw léegi kooku sëñ bi kon beneen affaire la waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm moom Omar Sakho may profité di siyaare Sa Thiès Salif rakam sama xarit la nit ku baax la combat bi ñu jëm muy digganteem ak Eumeu Sène yàlla na ko ci yàlla defal ndam ci barki sëñ Touba xasida yi. combat boobu gis man lu moom sëñ Touba laa koy ñaan xasida yi. combat boobu gisagoo ci dara. gisagoo ci dara. maa ngi ci. yaa ngi ci. waaw mais kooku lu mu laal dafa ciy takk moom Salif moom Sa Thiès. combat boobu nu muy demee. nu muy demee combat boobu. nu muy demee. waaw fan la ndam li gën a féete foofu ci seen diggante boobu. man de bu ma sañoon ndam li suba sëñ Touba joxuñu ko ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñun waa Sa Thiès ndax ñun amuñu lu ëpp Salif kenn gënul luñu ko jëmmam moom rek lañ bëgg moom la ñuy ñaanal. mais pare ngeen ci côté mystique. loolu moom li feek maa ngi fi man. xaw ma ba mu fi néewut. li feek maa ngi fi côté boobu moom du ñu jaaxal. la ma koy sant mooy na entraîné te concentré wu ci rek. mystique moom bu ci desee na toog mystique mbër mu mën a jël Salif ci àddina moom Sa Thiès mbër mu ko mën a jël jàpp ne mystique a koy daan
wallahi la azim lemaatal say kàggu nga toog yaag sëriñ balay ñaanal te xam ne doo ko jàpp ci mystique ngir daan ko len nay mën a nekk nga ëpp ko doole mbaa entraînement te gëw ma mbër ëpp ko doole gëw ma mbërit ëpp ko entraînement ndax jom ja ak fulla ja yaa ngi dégg baax dañ naan dalut kuy yàkkamti ab bëreem la waaye looloo ko jig waaye li feeg maa ngi ci ginnaawam waxtu tëddee day nelaw te moom sax daa ma sa nekk ci conscience tranquille am ka muy bëreel nag moom dama koy conseil ku mën a doon nag laa ku bawuma kenn ku lu mbër ku Sa Thiès di bëreel xamal ne Seck Xasida boo ko yëgee ak boo ko yëgul mu ngi ci sa ginnaaw te li feeg dumawu la daan la toog ci sa kaw wan ne sénégalais yi daan la Seck Xasida pareegul ci yow. jërëjëf Alaaji Ale Seck loolu la ñu leen indiloon di ci li nga xamante ne moo di actualité ngeen dégg ni nga xamante ne noonu la ko Alaaji Ale Seck waxee ci li nga xamante ne moo di liggéeyu boppam tabarkàlla di borom sunguf ak reen sa kàddu gu mujj ñu daal di tàggatoo. waa sant yàlla tey ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi comme ni ñu ko tàmbalee woon mboolem koo xam ne am nga yitte ak joo mën a doon rek bu ma la waree jëfal nga am ca sens tamit sa wërsëg wala sa mbir yëpp nar a baax soo ma woowee da nga ma jot bu fekkee ne sa mbir dara nar a baax boo ma woowee doo ma jot doo ma gis doo ma dégg te noonu laa koy ñaanee sëñ Tuubaa noob dama ciy liggéey damay liggéey ci wàllum ay lam yoo xamante ne wàllum bayre la wàllum kaaraange ak wàllum poqet waaye bayre ba bayre jigéen a ci ëpp beneen bi ci des ndoom ba yor naa ko yoo xamante ni yu doy waar la képp koo xamante ni am nga yitte ju mën a doon moo xam ñu teel a police moo xam sa mbokk paralysé moo xam sa mbokk mi am ay jafe-jafe ak nit ci wàllum xaalis moo xam nga nekk ci réew ma di liggéey bëgg yi këyit ak koo mën a doon ci àddina pare naa pour liggéey ak yow ci kaw nag nga mën maa jot téléphone naka réew maa jot nag waaye damaa ñaan sëñ Tuubaa loo xamante ni sëñ bi nangul na ma ko muy sa aajo bu nët a faju doo ma gis doo ma dégg du ma la defal dara kon maa ngi ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal mboolem ñi nga xamante ni ñoo séq réew mi te coow yu bari ci lool muy diggante Macky ak Ousmane Sonko kenn ku ci ne la gën ci yow yàlla defal la ko ci barke Seexul Xadim waaw kay sunu xol jërëjëf Alaaji Ale Seck di Seck Xasida borom sunguf ak reen am nañu mbégte ak li nga xamante ne moo di contentement xam na waxtaan bi ci sa côté ñaan danañ ci gën a yaatal sax danañ dem ci àll bi dinaa leen fekk ci àll bi tabaarkàlla comme ni nga ko baaxoo defee rek ndax ku la soxla dëgg-dëgg sax xëy na àll ba mooy sa li nga xamante ne mooy sa bërëbu ñaanukaay fa ngay fajee aju jàmm ñi danañ fa gën a danañ fa dem gën a yaatal ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum ñaan lii la ñu leen indiloon mbokk internet yi ngeen ni wéy ni di topp sunu ay programme ci Rewmi Média jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon ok jërëjëf Alaaji Ale Seck borom sunguf ak ren tabarkalla ni ma koy waxee saa su nekk rek doon taalibeb Serigne Touba doon soldaaru Serigne Touba mën a jàng xasida lool ba ñëpp di ko bàkkee Alaaji Ale Seck mu Serigne Touba mais Alaaji Ale Seck sunguf ak ren mooy lan waaw jërëjëf ginnaaw ba yàlla dogal na ne xasida yi moo jiitu ci ñun moo tax ñu ñuy wax sëriñ Alaaji Seck xasida léegi-léegi sax alaaji gi dañ koy dindi indi Seck xasida gi moom la ñëpp gën a xam ndax foo dugg ci internet bi loolu ngay gis li ko waral mooy xasida yi moo barkeel goo xam ne dañ caa nekk di ci liggéeyal sëñ Touba ba ijaaba fekk ñu ja ngir ñu liggéeyal sëñ Touba ci xasida yi yàlla dogal li nga xamante ni moo nekk ci ñun ñu ngi ko amee ci barkeb xasida kon suñ dara génnul xasida yi lu ñuy mën a jëflanteeg doomu aadama it ci barkeb xasida yi ci lañ koy jaaree moo dem ba barke boobu noonu ñëw ci ñun ñu génn gëstu wàllum sunguf wàllum ren wàllum xaaw wàllum takk ak lu nit yaakaar ci àddina rek ngir jëflante ci ak moom ñu dem lijjanti ay kilifa yoo xamante ni lii sunuy maama ko yoroon ba fi lii ay kilifa lan gis ñu yor ko ñu génn réew mi dem jàngi ko ci ñoom ba xam ko ñëw exploité ko ci kanamu askan bi yëpp ngir di leen ci liggéeyal ngir ñu mën a jariñu ca loola lii moo indi sunguf moo indi ren. jërëjëf Alaaji Ale Seck ci tontu boobu nga xamante ne am na solo Alaaji Ale sunguf ak ren loo ci liggéey. bari na lépp laa ci liggéey boobu ma ci dara ci lépp nag laa wax loo yaakaar dama koy liggéey ci sunguf dama koy liggéey ci ren dem naa ba xam genn garab gi nga xamante ni mboolem garab yi ne ci àddina yëpp ci la ñu fanaan genn garab gi dem naa ba xam ko. doo dégg keneen ku la ko wax ku ñeme loolu wala ku man loolu defal nii ma def man xam naa garab gi nga xam ne genn garab gi nga xamante ni mboolem garab yi ne ci àddina yëpp yàlla sàkk ko yaa ngi dégg baax xam naa leen ci genn garab gi ñu fanaan xam naa ko bu baax a baax sunguf ak ren awma ci nawle ku ma ciy dégg nag nga wax la nga wax yow la doy yow la concerné waaye boo ñëwee ma jàngal la ci leneen loo xamut sunguf ak ren waaw kooku te boobu moom ñeme naa ci bu baax a baax te xam naa it bu baax li may wax ndax écran laa jàkkaar lool
te amaana àdduna bi yëpp mën nañ maa bàyyi xel di ma diglu kon lu ma wax maîtriser naa ko xam naa ko ku ñëw imposé ma sunguf ak ren boo ñëwee danaa la nangu la nga yor xam naa ko bu yàgg ay danaa la jox leneen loo ci xamutoon barke xasida yi nag laa wax wallaahi la sim géej naa ci bu fekkoon ne informatique la doctorat laa ciy doon sunguf ak ren dama ciy def dama ciy dindi xam nga ñaaraam xëcc ak dem mooy dafu ak jalbu dama ciy def dama ciy dindi waaw muy sunguf ak ren. mooy sunguf ak ren ala jàll looy seetee. man lu may seetee waaw. ci wàllum looy seetee xam-xam bi. waaw damay seet ci suuf damay seet ci ndox pettaaw daal du ma ci seet moom déedéet damay seet ci alxuraan dama lay wax fotool sa jëmm nga yónnee ma ko wala nga foto sa loxo bii xam nga empreinte doomu aadama dama ciy seet loxo dama ciy seet mais alaaji alay seet ci ay suuf ak yesi aju laa baaxoo gis mais loxo moom. xam naa ko bu baax a baax li ma lay wax ni lu ma maîtriser la wàllum ramlu mboolem bunt yi ci nekk yépp mi ngi ci sama bopp bii damay neex ma woon nit mu ñëw ma ne ko tal la sa loxo wala ma xool jëm moom laaj ko turu ndeyam turu baayam yooyu dama ciy neex waaye su ma jàkkaarloog sa kanam rek mën naa laa wax li ne ci yow bu ma xamee sa tur xam sa tur yaay mën naa laa wax li ne ci yow te kenn du ko dindi barki de moo jaay daan benn jigéen bu ne ma man de seetkat du ma gis ma ne ko yaay kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naa ma ne ko dañ ko daan seet di ko gis dañ ko daan jabar di ko jàpp te mooy gën ñëpp moo jiitu ñëpp moo raw ñëpp yow nga ne dañ lay seetal duñ la gis mu ne ma looy seetee ma ne ko nangam ji laay seetee mu ne ma naa la ko jox nga seetal ba xam nag ma gis ma ne ko téye ko dama lay seetal gis la mu jàppee ne ay caaxaan la ma wax ko lu mu dund ak borom këram loo xamante ni yàgg na ndax moom borom këram tas nañ walla yàlla si mu ñëw toog sama kanam di jooy ne ma lii sëriñ musuma ko wax te jàppoon naa ne kenn du ma ko mas a waxal ci àddina tabian doomu aadama boo ko xasee xam loolu du la jaaxal te man suñ borom dimbali na ma walla maa ngi la mun nu joom lépp mi ngi ci sama xel mi waaw léegi ci mujj waa ji ma doon seetal mi ngi Angleterre à distance laa ko seetal ma wax ko loo xamante ni mi ngi koy dund jamono ji bi ma noppee 200 000 francs la ma yónnee moom la ma daal di jox 200 000 la ma daal di jox léegi ne ma maa la ko jox àddiyee ndax lii nga ma wax ni sëriñ musuma ko wax waaw kon man dama naan sax léegi-léeg du ma seetkat xam nga la man du ma seetkat giskat laa waaw giskat laa waaw xam nga seetkat yi bari nañ te koo dégg ci internet bi muy wax rek maa dàq seet lay wax ci àddina bi xam nga seet kon da nga koy daal di dépassé waaw kii seet bu munta gis xamul la may seet man damaa dépassé seet man damay gis wallaay la sim damay gis léegi-léegi ma joxe benn sarax boo xamante ni ci réew mi barki dem moo jaay doo nga ci mujj damaa def benn riyaada bu gàtt ñu wax ma ne ma nañ génnee nangam ak nangam ci réew mi ma génne ko def ko siiw na ci internet bi ma ne nañ ko def ndax réew mi am jàmm te mboolem ku ko defoon suñ borom dimbali na la ba nga xëyee wërsëg ñëw na ci yow woo xamante ni tubaarkàlla macha allah te sarax boobu noonu day ful aw fan dolli ko te day yokk wërsëg da lay defal jàmm te balaa fu ne lay mën a jóge waaye bu ñëwee yow ma def sarax ba dana la ump doo ko gis te loolu damaa def riyaada rek ñëwoon ma ko ma génn rek daal di ko exploité tasaare ko ci àddina bi yëpp ñu ci bari def nañ ko kon man damay dépassé seet giskat laa Wari media lillahi wa danga leen abonné ci réew mi media danga demal abonné ci réew mi media danga dara du fa am lu dul dina réew mi media danga